jëme ko ci Café Touba di wax njariñ yi nekk ci moom ak tam li mu ñaane ci barkeem ngir yàlla defal ko mu jël xuróof yi sax ndax xam ngeen ni Café Touba mooy firi al qahwa mu jël léegi araf bu nekk ci turu qahwa di café ñaan ci sunu borom kon loolu day tax rek taalib bi war a gën a sawar ci jëfandikoo Café Touba te xam ni sëriñ bi fàggul nañ ci loo xam ni mu ko waxale woon boppam nee na ñuulaay bi ak wexaay bi laa bàyyeeg tubaab yi nasaraan yi indil leen mbóot yoo xam ne ñoom xamuñu ko waaye man Ahmadu mi leen ko indil xam naa ko jox leen ko muy seen sëriñ ca kon ñu war cee gën a farlu di ko jëfandikoo kërug taalibe day jëfandikoo Café Touba ndax am na saafara yu bari yu ci nekk yu ci sëriñ Touba dëxëñ mu wax ci téere boo xam ne da koo jagleel kon ci. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV. waaye bi ñuy tëj émission bi dañ leen a waxoon ni leen bu ñu delsee ci ayu bis bi dinañu waxtaane as lëf ci Café Touba njariñ yi mu làmbool ak yi ci Seexul Xaddim wax mu mel ni nag waxoon naa leen ni leen sëriñ bi sax def na ab téere bind na xasida goo xam ni ku dem ci téere bu ñuy wax xikmatu Seexul Xaddim sax da nga ko fa fekk jëme ko ci Café Touba di wax njariñ yi nekk ci moom ak tam li mu ñaane ci barkeem ngir yàlla defal ko mu jël xuróof yi sax ndax xam ngeen ni Café Touba mooy firi al qahwa mu jël léegi araf bu nekk ci turu qahwa di café ñaan ci sunu borom kon loolu day tax rek taalib bi war a gën a sawar ci jëfandikoo Café Touba te xam ni sëriñ bi fàggul nañ ci loo xam ni mu ko waxale woon boppam nee na ñuulaay bi ak wexaay bi laa bàyyeeg tubaab yi nasaraan yi indil leen mbóot yoo xam ne ñoom xamuñu ko waaye man Ahmadu mi leen ko indil xam naa ko jox leen ko muy seen sëriñ ca kon ñu war cee gën a farlu di ko jëfandikoo kërug taalibe day jëfandikoo Café Touba ndax am na saafara yu bari yu ci nekk yu ci sëriñ Touba dëxëñ mu wax ci téere boo xam ne da koo jagleel kon ci Café Touba ñaan ci barkeem ñaan ci xàqam ni baada auzu billahi min ashaytaan rajim mu ni bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallam mu ni maa ngi tàmbali sama kàddu ci tudd yàlla mi nga xam ni moom la ñépp jublu ci aajo yàlla moom mi nga xam ni tam léppi àdduna rek di xéewal yàllaa ko fiy joxe ku am xéewal ci àdduna moo la ko jox te xéewal googu yemalewu ko ci ñi ko gëm képp na ko yaatal ba ñépp jote ci mooy arrahman maa ngi koy tudd arrahimi maa ngi tudd yàlla moomu nga xam ni ëllëg képp ku jub ba wàcc liggéey booy am xéewal ci àllaaxira moo la ko fay jox kon arrahim moom maa ngi koy tudd mu ni wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallam mu ni ay yow yàlla salli wa sallim ala sayyidina muhammad yàlla maa ngi ñaan na nga julli te na nga sërmal ci ki gën a mat ci mbindéef yi ki nga xam mooy sunu sang di sunu kilifa mu tàmbali téere bi wax ni anzil biyal ijaaba fi za daawa nawir liya rabbi bi xaqil qahwa mu ni yàlla maa ngi lay ñaan nga wàccel ma ak ijaaba bu ñu waxee lijaaba rek mooy nangook ñaan nga wàccel ma loo xam ne lu ma ñaanati rek mu daal di sotti loolu nga xam ne jubóog yàlla moom la ñuy wax lijaaba maa ngi la koy ñaan man Cheikhul Khadim na nga ma ko wàccel yow yàlla ci woote bii ma lay woo te nga leeralal ma sama lépp nga defal ma ci leer ci darajay ci xàqu Café Touba mu ni sàmmaytu rabbi laka inda surba faltaqini rabbiya min muhlaka mu ni yow yàlla de maa ngi lay tudd ci jamono bu may jëfandikoo Café Touba yow laa ciy tudd man Cheikhul Khadim saa bu ma ko jëlee di ko barkeloo maa ngi la ciy tudd mu ni kon yow yàlla maa ngi ñaan nga fegal ma lépp loo xam ne luy yàq la lépp loo xam ne luy xalak la lépp loo xam ne luy yàq la nanga ma ko fegal mu ni qawliyal imaanu bi qaafil qahwa waj'al liyal maskana xayra ni'ma mu ni sama wax daal man Sëriñ Tuubaa xam nga booy wax xawliya sama wax xaaf moo ko tàmbali al qahwa tamit xaaf moo ko tàmbali moo tax mu ni sama wax kon dafa junj ci xaafu qahwa gi baatu wax alxawlu mu ni xawliya sama wax man Sëriñ Tuubaa al imaanu mooy ngëm yàlla ma teg ko nag bi xaafil qahwa ci xaafu qahwa gi waj'al liyal maskana xayra ni'ma maa ngi ñaan tam yow yàlla nga defal ma sama dëkkuwaay sama saxuwaay
mu nekk ngën gi xéewal mu ni hëdih dini bi xaqil qahwa waj'al darihi mubniyan bil janna hëdi al hëdi mooy yow miy gindi yow miy orienté yow yàlla soo xoolee al hëdi hël kubéer moo ubbi wax ji boo xoolee al qahwa ginnaaw xaaf bi mu waxoon ci xawliya al qahwa hël kubéer moo ci topp moom la Sëriñ Tuubaa di junju ci hëdi ji di turu yàlla wuy firi kii gindi mu ni kon hëdi di nii mu ni yow miy gindi maa ngi lay ñaan nga gindi ma bi xaqil qahwa ci xaqi Café Touba waj'al darihi mubniyan bil janna te na nga def sama rawdu fi may tëdd ëllëg na nekk foo xam dañ koy fondement dañ koy tabaxe ci biir aljana yi mu ni waduudu baatu waduudu qahwa waaw gi la jël génne ci turu waduudu bi firi aji ngéeju ji yàlla mi nga xam ni ñépp a ko sopp al waduud waaw mooy baatu ki ñu sopp ki nga xam ni ku baax ko ne sopp ko mooy al waduud mu ni kon waduudu ahris kullana bil qahwa wal taqini durata ahlil kufra lu tax sëriñ bi waxee nii bëgg na kon ñépp ñu xëri ci café di ko jëfandikoo da ngay gis murit boo jox Café Touba mu naan la merci man xëruma ci loolu erreur la ndax ki nga yaakaar di Seexul Xadiim te ko daan jëfandikoo jox ñu ndigal tam ci ñu koy jëfandikoo njabootu boppam koo ci nuyu teraanga bi mu lay njëkk a jox Café Touba dana ci bokk di ko jëfandikoo mu ñaan ci ay ñaan yoo xam moom lay firi nii waxit ni maa ngi ñaan yàlla yàlla dane ko waduud yow yàlla mii aji sopp ji ahris na nga xirtal mooy na nga xirtal na nga pousser nit ki muy bëgg na nga xirtal kullanaa képp kenn ci ñun bil qahwa ci Café Touba kon na nga ñu xiir ci ñu bëgg Café Touba wal taq nii durata ahlil kufrati te na nga ma fegal loru ñi nga xam dañoo weddi yàlla ñépp na nga ma fegal seen lor ci darajey Café Touba mu ni tubtu ilayka yaa mujibu tawba nawir lana rabbi bi nuuril qahwa mu ni maa ngi tuub man Cheikhul Khadim di jëme ci yow yàlla yow mi nga xam ne yaay nangu tuub boo xoolee tubtu ji ak tawbatu taagi ko tàmbali moom mooy tëj qahwatu waaw kon tagoogu la jël ni tubtu maa ngi tuub ilayka jëme ci yow yàlla yaa mujibu tawba yow mi nga xam ni yaay nangu tuub wala bu la neex yaa mujiba tawba ndax yaaw munaadi day nasabloo yaa mujiba tawbati yow mi nga xam ni yaay nangu ak tuub nawir la naa mu ni na nga ma leeralal na nga nu leeralal rabbi yow yàlla sama borom bi nuuril qahwa ci leeru Café Touba kon Café Touba léppam leer la Sëñ Touba ko bind mu ni huna wa fi gadin bi xaqi sayidati jaaratikal maryamu bi quwwatil qahwa maa ngi ñaan kon leer googu nag ñu ko defaral ci àdduna defaral nu ko ci alaaxira ëllëg ci xàqi café ci xàqi soxna su tedd sa sang ba kan sa dëkkaale bu jigéen ba soxna Mariyamu wéy juróom bu jigéen la ci jublu bi quwwatil qahwa ci kàttanu Café Touba ci dooleem maa ngi ñaan nga leeral sunu tey ak sunu ëllëg ci darajey soxna Maam Mariyaama Buso allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim kon gis ngeen ni Sëriñ Touba ñaane fii ci njariñu Café Touba def ci ab xasida dama diggoon mbokk yi ni su ma ñëwaatee bala may def dara danaa indi bëy di ci Sëriñ Touba bind waaye tey ñu ngi am yéeney waxtaane ak yéen ci téere boo xam ne Cheikhul Khadim moo ko dénkoon Sëriñ Mahmoud Mbegere ku nekk xam na ne Sëriñ Mahmoudan Mbegere taalibe Cheikhul Khadim la woon sëriñ bi fonkoon na ko lool ndax fonk ko moo tax mu dénk ko dénkaane bu mel nii kooku mu dénkoon nag ab taalibe la woon bu amoon pas-pas lool doon ab jullit doon ko ragal yàlla yaakaaroon Cheikhul Khadim dénk ba mu ko dénk nag day valable ci képp koo xam ni ab jullit nga te jox nopp Sëriñ Touba te soxla ci moom mu dénk la mu ngi lay dénk téere boobu laa bëgg a ñëw ak yéen ngir laabire ko ak sunu mbokki jullit yi sunu mbokki taalibe yépp sëriñ bi sëñ Mahmadan Mbegere la ko dénkoon kon ku ne mën na cee dénku ndax kam ko dénk mbër la di wàlluy moom mi koy dénk moom la ñépp yaakaar kon ku ne mën na cee defaru mu ni bismillaahi rahmaani rahiim mu ni bismillaahi man Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maa ngi tàmbali samay kàddu ci tudd yàlla turam wu tedd wi turam wu sell wi maa ngi koy tudd arrahmaan
yàlla mi nga xam ni moo yor xéewal yu yaatu yi nga xam ni àdduna bépp ku fi am xéewal yàlla moo la ko jox. arrahimi yàlla mi nga xam ni képp kuy xam am ëllëg xéewalit ca yomal xiyaam jënu jëm yàlla moo la ko fay jox. mu ni wa sallallahu maa ngi ñaan yàlla na yàlla dolli tedd nge wala su la neexee nga ni yàlla na yàlla dolli xéewal taala moom mi aji kawe ji di yàlla mu dolli ko ci kan mu ni ala sayyidina ci sunu sang baatu sayyidina yamara gi dañ koo sidda moo tax boo koy jàng da ngay wax sayyidina day mel ni ñaari yamara ngay jàng ndax soo nee sayyidina kese yem ci da ngay soppi maanaa bi ndax baati saydu mooy firi till ci arab saydu kese till lay firi boo jàngee téere bu ñuy wax muxtaarul adab da nga ko fa fekk baatu saydu kese mu ngi firi till soo nekkoon sayduna wala saydina yàq nga maanaa bi waaye da nga ne ala sayyidina nga xam ne yamara gi da nga koy jàng ñaari yoon ñu xam li nga wax su boobaa mu firi sunu sang bi kon gis nga maanaa bi saydu mooy firi till sayyidu mooy firi sang. Sëñ Tuubaa mu ni kon maa ngi ñaan xéwal googu ala sayyidina yàlla na nga ko dolli yow yàlla ci sunu sang bi kuy kooku mu ni muhammadin mooy ki nga xam ni moo tudd muhammad tur wu tedd jara fonk ndax xam ngeen ni turu muhammad li alquran di rëy rëy ñeenti yoon dong la ci feeñ ñi mokkal alquran ñu ngi may dégg li alquran di rëy rëy ñeenti yoon dong la ci turu muhammad feeñ ndax yàlla dafa wormaal loolu tur wi yanantu yépp comme ci soxla bu lay tudd day jaar ci sa tur directement waaye bu dee sunu waa ji nag sunu sang bu tedd bii worma gi ko yàlla jox a tax buy tudd turam da koy tudde neneen ci ay kàddu yu rafet yu koy yëkkati yu koy glorifier ak yuy julli ci moom tudde na ko muzammil yu fiiri yow mi nga xam ni dangaa sàngu guddi mel ni kuy dallu tudde na ko mudassir yu fiiri yow mi sàngu yoor yoor mel ni kuy sieste tudde na ko taaxa mooy firi weeru fukki fan ak ñeent waaw ndax soo xoolee asaxeer gi 5 la tànk ji 9 la boo ko adatee soo ko boolee day nekk taaxa muy 14 kon weeru fukki fan badru la ci jublu weeru fukki fan ak ñeent tur la ci turu yanantu bi alayhi salaatu wasalaam tudde na ko yaasin waaw tudde na ko ay turi tur Moustapha Ahmad yow mi nu gën a sant waaye baatu Muhammad mi nga xam mooy tur wi nga xam ne mooy turam xaqiqatan wax naa la ci alquran ñeenti yoon dong la ko yàlla tudd benn bi di nga dem ci saar bu ñuy wax sooti Ali Imran fa nga koy fekk ci aaya 146 su ma juumul ci ñi mokkal alquran ñu vérifié waat ko aaya 146 da nga fekk yàlla di wax ni wa ma muhammadun illa rasulun xat xalat min xabli i rusulu afa in maata aw qutilan qalabtum ala aqabikum ila axiri aaya foofu yàlla tudd na tur wi tudd ci muhammad doo déggaat ci alxuraan yàlla tudd ko lu dul ci saar wu ñuy wax sóoratul ahzab maa kaana muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alimun wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman kon tuddaat na ko foofu ci saar wu ñuy wax lahzab mooy bi ko ñaareel bi ko ñetteel mu ngi ko tuddaat ci saar wu ñuy wax sóoratul qitaal muy firi combattant bi guerrier bi am na ñu tuddee sax saar yu ci beneen melo sóoratu muhammad am na mushaf yoo xam boo ko jëlee sóoratu muhammad la ko tudde sóoratu muhammad nag benn la ak sóoratul qitaal mooy firi rek xeexkat bi guerrier bi ndax seen yenant bi dafa taxawal ay combat ngir baatu yàlla mu fésal ko ci àdduna bi loolu gis nga ñuy tudde ko la guerrier Lamartine ñu nekkoon France mën a bind bi muy bind yenant bi di ko woy am na fu muy wax loolu ngi wax naan si la grandeur du dessein la petitesse des moyens et l'immensité du résultat sont les 3 grandes dimensions du génie de l'homme qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Mohammed. Daal ni personne ne l'osera faire parce que les plus fameux n'ont remué que des lois, des empires, ils n'ont fondé que des puissances matérielles écroulées souvent avec eux, mais celui-là a remué des armées, des législations, des empires, des dynasties, des millions d'hommes sur un tiers du globe habité. Il a de plus remué des autels, des dieux, des religions, des idées, des âmes. Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi, une nationalité spirituelle qui englobe des peuples de toute race. Ni sa prière sans fin, sa conversation mystique avec Dieu, sa mort et son triomphe après le tombeau attestent plus qu'une imposture, une conviction. Et ce fut cette conviction
qui lui donna la puissance de restaurer un dogme. Le dogme était doublé, l'unicité de Dieu et l'immatérialité de Dieu, l'une disant ce que Dieu est, l'autre disant ce qu'il n'est pas, ni orateur, philosophe, apôtre, guerrier. baat boobu laa soxla woon guerrier. kon guerrier danañ ko woowee yarantu bi ndax dafa def ay guerre nekkoon jàmbaar joo xam ne fitam moo ko ëppale woon ci àdduna. kon yàlla tudde ko aw saar tudde ko sootul xitaal waaye Muhammad mooy tur wi. kon gis ngeen bi ñaareel bi yoon bi ko yàlla tudd mooy saar woowu ñuy wax sootul xitaal yàlla jaar na ci turam. allazina amanu ñetteel bi bokk allazina amanu wa amilu saalihaat wa aminu bima nuzila ala muhammad wahul haq min rabbihim foofu yàlla tudd na ko ci baatu Muhammad muy ñetteel bi yoon. bi ko ñeenteel mooy saaru ñox sootul fathi muy ndamal islam la victoire bi yanant bi demee xeex ba yàlla ne ko bis ni ki tey nag sa njaboot faye naa leen aljana waaw laqad radiyallahu anil mu'minin ñi nga xam dañu gëm yàlla nag faye naa yàlla gërëm na leen saar woowu di sootul fathi di cant ci yanant bi di ndamal islam buñ demee bay saar wi tëjee aaya bi ci mujj yàlla jaar na ci turu yanant bi ngir niral ko wax ni mu doon wax tamit ñi ànd ak moom ni ñu meloon seen melo foofa wax na ni muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kufaari ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masalum fi tawret wa masalum fi injil ila axiri aaya kon foofu yàlla jaar na ci turu muhammad. kon mbokk yi ñeent yoon dong yooyu ngay fekk ci alquraanu karim li muy rëy rëy ma ne ñeent yoon yooyu dong ngay gis mu jaar ci turu muhammad. mu wuuteeg nag yeneen yenant yi comme ci soxla dalay woo muy Idrissa muy Yanqooba muy Iliyaasin muy Musaa Zulkifli Daawuda Suleymaan waaw comme ci soxla rek day jaar ci sa tur Noohin ñépp waaw day jaar ci seen tur moo tax ñuy wax mu fassiroon yi dégg alxuraan da koy toppatoo di ko xool di ko xayma wax nañu ni yanantu yàlla Muusa alayhi salaam la alxuraan ëpp lu mu tudd turam ndax tudd na ko ci alxuraan 136 fois loolu la ko alxuraan tudd su ngeen demee ci téere bu ñuy wax maalumaat taabiru ko maalumaatul quraan yi da nga fa fekk lii ma la wax 136 fois lañ tudd Muusa su ngeen demee tam téere bu ñuy wax al alfaaz al mu'jama da nga ko fa fekk ba tey bu Moustapha Mourad waaw kon bind na yu bare bari yoo xam téere bind nañ ko di leeral ñaata yoon la turu yenant bu nekk ñëw ci alquran soo fa demee da nga gis ne yenantu yàlla Musaa alayhi salaam la alquran ëpp lu mu tudd turam tudd na ko 136 fois ginnaaw moom yenantu yàlla Ibrahima alayhi salaam di maam ci yenantu bi di bàyyu Ismaayila ak Isaaqa di maamu Yanquba di maamu Yuusufa alayhi salaam alquran tudd na ko 69 fois moo ci tege ci ni ñu toppantee ci ki ëpp lu yàlla tudd ginnaaw moom Noohin alayhi salaam nekkoon mag nekkoon doyen prophète yi jiitu leen fi yàlla tudd na ko ci alquran 43 fois ñeent fukki yoon ak ñett ginnaaw moom yenentu yàlla Yuusufa moo ci topp alayhi salaam am na saar ci alquran mook noo yëpp mook ak Ibrahima yëpp sunu boroom tudd na ko ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar moom Yuusufa ginnaaw moom nga door a dab ci yenentu yàlla Adama ak Isa ku nekk ñaar fukki yoon ak juróom la alquran tudd saw tur noonu la ñu wàcce ba agsi ci sunu yenentu bi daal ci gàttal moom ñu tudd ko ñeenti yoon kon loolu firiwul ni yàlla dafa gën a féetale ka la ñële kaw dafay wane rek ni turu Muhammad man dafa rëy ci man yàlla du ma ko tudd ci lu circonstance bu leer a leer te wóor kon fii rek ngay gis koo xam la muy wax sax du nekk dëgg mu ñemee waat ci turam bu tedd woowu mag ñi dañoo warmaaloon tur wu tedd woowu gis nga majjoos boobu nga xam ne dafa foroon benn brochure rek ci tawreet bu Musaa mu daal di koy jël fekk ci turu Muhammad rek mu daal di jël Muhammad bi di ko fóon di ko warmaal bi mu faatoo am na ku ñu wan ko dem ci téere bu ñuy wax Nuzhatul Majaalis da nga ko fekk itam lii ma lay wax formal tur yu jël ko fóon ko rek bi mu deewee sunu borom ni defal na ko yërmande ci turu yanant boobu nga xam ne xamu ko sax waaye da koo foroon rek warmaal ko moo tax tur foor turu nag yanant bi ñeent yoon la feeñ ci alxuraan Sëriñ Tuubaa noonu la ko fonke lool fu mu tuddi turam bala moo jàll ci téere bu mu lëggee di ngeen gis mu julli ci moom sërmal ci moom door a jàll lu muy wax mu door ñu ko wax kon mbokk yi maa ngi ci ilhaamul waduud damay taawil rek waaye nee naa la sayyidina ci sunu sang bi
muhammadin bi tudd muhammad wa alihi ak waa këram ñi du bokk ak moom tudd ahlul bayt sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan xéewal googu yàlla na wàcc ci ñoom wa sahbihi ak ay àndandoom Abu Bakar Omar Usmaan Aliyu Talhata Zubeyru Miqdaad ibnu Jarrah Abdullah ibnu Mas'ud ñoom ñépp kenn par kenn bàyyiwuma ci kenn maa ngi ñaan julli gi sërmal gi yàlla na wàcc ba law àgg ci ñoom ndax saaba yooyu kat ay mbër lañu ci diine ñoo gunge yanant bi ci wooteem bi yanant bi wootee ñoo ko wuy si ñoo ko doon topp tooloo xeex yi di ci topp di ànd ak moom di ci shahid di faatu ba lislaam taxaw ñu daj lu nekk ci lislaam Sëriñ Tuubaa daana wax naan yéen ñi ma topp na ngeen muñ bu fi kenn ñëw di jàmbat ndax saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine te lu ngeen daj ci mettit dajoon nañu lu ko raw kon na ngeen roy ci saaba yi saaba yooyu ñoo xàll yoon wi tey ba nu jot ci boo seetloo Sëriñ Tuubaa bi muy woy ci muqaddamatul amdaax di woy yanantu bi mu demee ba nga xam ni woy ya sori na ci biir dafa mel ni lisaanu xaalam da ko tontu wax ko ni ko yaa ngi woy boobu ba léegi yanantu bi waaye woy woo woy lu mu neex neex boo ci boolewul saaba yi sa woy wi du am xorom ci la Sëñ Tuubaa waxe naan ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal mathun muqattahu mu door a wax Abu Bakrin siddiqi zo siddiqi wal wafa rafiqu nabiyal mustafa qaara an baw abu afsunil faruq sarwahu nadirun bi i'tazza dinul mustafa is yuzahziu afi sahbi man daa ibnu affan zal aya lahu nooru summa nooru ni'mal mubawihu afi sahbi man daa ibnu affan afi sahbi man daa ibnu ammi rasulillahi muy sayyidina aliyun waaw mu ni afi sahbi man daa ibnu affan zal aya lahu nooru summa nooru ni'mal mubawihu waaw abu sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqtira ni'mal mujarraw mu door dugg woon ci sayyidina aliyun kon ñeenti saaba yaa ngoog ku nekk Sëriñ Tuubaa woy la bi muy woy yanant bi ba mu yàgg rek mu gis ni lisaanu xaalam dani ko nag booy woy yanant bi te boole woo ci saaba yi sa woy yi du neex mu door a jël nag saaba yooyu ku ne mu woy la boroom burdu Muhammadul Buseyri dégg ngeen muy wax naan ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida xarimi dafa mel ni diine islaam dafa nekkoon gan gu wàcc ci ëttu saaba yi bi mu wàccee ci ñoom nag mel ni dafa buunoon buun mooy firi ci olof ku gëj a lekk ndawal mu mel ni kon diine islaam bi mu wàccee ci kër saaba yi dafa mel ni ku buun ci ndawal amut ndawal soxla ndawal lool mu ni saaba yooyu nag ñoo jël bopp yéefar yi di ray yéefar yi di ko terale islaam mi nga xam dafa buunoon ci yàpp ba mujj na lekk ba suur ci yéefar yooyu nga xam dañoo weddi woon yàlla mu dellu wax ni makfulatun abadan minhum bi xayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi dafa mel sax ni lislaam daal bu nekkoon jërim la ñoom saaba yi toppatoo nañu ko toppatoo ko ba mu mel ni daal am na léegi baay bu mat sëkk baay bu fekkoon daal dafa nekk koo xam ni dafa ñàkk jëkkëram toppatoo nañ ko ba mel ni amaat na jëkkër ji koy toppatoo mu ni kon lislaam ñàkkatul dara ñoom saaba yi ñoo ko yar toppatoo ko kon saaba yooyu ci lañu waaw Sëriñ Tuubaa jiital leen lool ginnaaw yanant bi moo tax Sëriñ Tuubaa bi muy ñaan fii tam mu ni maa ngi ñaan xéewal googu ak mucc gi ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam waaye itam ci ay àndandoom waaye itam ci waa këram mu ni wa sallama tasliman te maa ngi ñaan yàlla na yàlla sërmal ak sërmal ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu tàmbali téere bi mu ni mubaarakul ibtidaa'i waaye maymuunul intihaa'i mu ni téere bii daal may dénk di ko dénk sama taalibe bi tudd sëñ Ahmadu Mbegere téere bii tudd ilhaamul waduud waaw mu ni daal neexul ba neex waaye téere bii mooy tàmbali ju bari barke waaye boo ko jàngee ba jeexal ko tamit jeexal gépp barke ak ngërëm rek la làmboo mu tudde ko nag ilhaamul waduud al ilham xam ngeen ko mooy lu ñu la yenkewel waaw yaa mulhiman xat wa faqa sëñ Tuubaa woy na ko ca jazbul qulub waaw yanant bi yow mi nga xam ni yaay ki nga xam ne yàllaa la yenkewe mooy loo xam ni nekkul sax looy jàng di tiimi téere dañu la ko sax jox la ko ci fu kenn fekkiwut nga am ko bari na boroom xam-xam yoo xam dañ leen a yenkewel lañuy wax nekkut lu ñuy jàng dafa ne lu nekk ci ñoom ñu yeewwaaleeg moom yàllaa leen ko yenkewel loolu nag moo tudd ilham wàllu yi moom lay faral di am ab yanant moom wax yu lay am ku dem ca Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa leeral na fa lool léegi nag sëñ Tuubaa tuddee téere bi ilhaamul waduud mu mel ni loo xam ne daal yàlla mi aji sopp ji yàlla mi aji sopp ji di alwaduud yàlla mi aju ngéeju gi di alwaduud lii daal ilhaamam la
ab yenkewalam la woo xam moo koy jox ab jaamam fii jawaabi mahmud ci tontu gu muy tontu ku ñuy wax mahmud kon mahmud mooy sëñ Mouhamadan Mbegere moo laajoon sëriñ Tuubaa nu may def ba nekk murid saadix nu may def ba nekk jullit xaqan sëñ Tuubaa di ko dénk nag ci dénk bi nag sëñ Tuubaa tudde ko ilhaamul waduud yenkewalu aji ngéeju ji di yàlla ci tontu ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegere ndax dafa laajoon ab laaj ma koy tontu man sëriñ Tuubaa di ko dénk sëriñ bi mu tàmbali mu ne alhamdulillahi allazi ibada amara bil imaani wal ibada alhamdu mu ni xeetu cant yépp lillaahi ñeel na yàlla bu ñee xeetu cant yi ñeel na yàlla mooy dafa am ay xeetu cant yu wuute ndax yàlla dina sant boppam mooy cant gi nga xam ni yàlla mooy sant yàlla yàlla dina sant ab jaamam jaam bi dina sant yàlla tam loolu moom ñépp miin nañ jaam bi tam dina sant mboroomu jaamam da ngay gis ku réer naan la nooy sant nit di bàyyi yàlla ankay jaam bi dafay sant mboroomu jaamam ndax ñëw na ci hadiisul qudsi sax yanant bi ni yàlla nee na du sant jaam bi feek santul ki xéewal gi yàlla jaarale ko ci loxoom moom man cee jot kon jaam bi day sant mboroomu jaamam ni moom si xéewal gum ko defal ndax tey jii tubaab bii amul diine sax soo ñëwoon tey defal ko dara mun la merci beaucoup wala mu indi signe de reconnaissance astamaa nag ci nguuru sunu borom gii di yàlla kon jaam bi day sant mboroomu jaamam ci lim ko defal yàlla su ko defee sant ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni yàlla du sant ab jaam feek jaam bi santul moroomu jaamam mi ko jox xéewal pare la ma jaale ko ci moom kon ñu bàyyi ci xel kon Sëriñ Tuubaa mu ni xeetu cant yooyu nga xam ne ñeent la wax naa leen ko cant bi yàlla sant yàlla sant bi yàlla sant ab jaamam sant bi jaam bi sant yàlla ak sant bi jaam bi sant moroomu jaamam waaw bu ñuy julli ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax kooku sant la ñuy jox yàlla ba yàlla ne alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin yàllaa ngi sant yàlla mi defar asamaan yi suuf ci juróom benn fan kon yàlla sant na yàlla boppam lay wax ndax mooy wax ci alxuraan di waxaat ci boppam kon yàllaa ngi sant yàlla ni'mal abdu innahu awaab bi muy wax ak yonent yàlla ayuba dafa wax ni daal ni'ma baax na loolu abdu jaam bii di ayuba ndax moom innahu moom mii awaab delluwaa koonu tuubukaay la boo xam ni dellaa koon la maanaam kuy tuub lay dellu ci yàlla boromam ndax teg naa ko jàngoro ju metti ay at mu tëdd ko waaye musta saalit dafa dellu si ci man yàlla joxaat ma lépp kon foofa jaam bi ab jaam la moom ayuba waaye yàlla sant na ko ak cant gi nga xam ne nag moom ngay sant sa moroomu jaam ci lim la defal moo tax Sëriñ Tuubaa nag fa ñeent cant yooyu la ci jublu mu ni kon alhamdu xeeti cant yépp di ñeent lillaahi ñeel na yàlla ndax yépp yàlla tax ñu koy def ñu ni ko kuy yàlla mu ni ëllësi mooy ki nga xam ni da ngay léegi da ngay xaddamal fii woy wi nag doo mën a ñëw ni alhamdulillahi lazi ibada da nga naan alhamdulillahi lazi amara digal na ku mu digal mu ni ibada hu la ci jigal na jaamam yi lu mu leen digal bil imaani ci ngëm yàlla wala ibada ak ci jaamu yàlla kon noonu la woy wi tëdde waaye nag ci xam-xamu nazmu booy tëgg woy ci aroot dafa am loo xam ni noonu rek lay nangoo bu ko defee daaneel yi ndax Sëñ Tuubaa rajas la ko woy ci bëxru bu ñuy wax rajas kon faaw daaneel yi nuroo ndax ibada ak ibada faaw ñu nuroo moo tax Sëñ Tuubaa binde ko nii waaye ci pirin faaw nga jiital fële pour mën a xam maanaa bi lan la làmboo moo tax Sëñ Tuubaa ne alhamdulillahi lazi ibada amara bil imaani wal ibada kon alhamdu xeeti cant yi lillaahi ñeel na yàlla kuy yàlla mu ne ëllësi mooy ki nga xam ni amara moo digal ibaada jaamam yi bil imaani ci ñu am ngëm yàlla wala ibaada ak ci ñu koy jaam kon ndeke wut ngëm yàlla ndigalal yàlla la nit ki ngëmam du mat feek xamut li ko war ci diineem loolu lax dari wax na ko kon nag li la war sa diine mooy njëkk a xam ni luy waral sa ngëm yàlla moo jiitu ci yow li tax sa ngëm yàlla wér moo jiitu ci yow xam-xam boobu xam ko moo tax kon Sëriñ Tuubaa ni yàlla daal mooy ki nga xam ni moo digal jaamam yépp lu mu leen digal ci ñu jéem a am ngëm yàlla ngëm nag xam ngeen ni juróom benn la moom ci juróom benn ponk la tënku boo gëmee yàllaa ko bi yanantoom gëm dee nga bis pénc ñi dina am gëm malaaka yi gëm yanantu yi dégg nga gëm téere yi ñu wàcce gëm ndogalu sunu borom sa ngëm door a mat léegi nag Sëriñ Tuubaa loolu la wax nañu ne kon al iman ngëm googu faaw ngeen xam ne yàlla moo ko digal ay jaamam
mu digal leen tam wala ibaada ci ñu koy jaamu kon ginnaaw bi nga amee ngëm nag ba nga ni wér na léegi cër yi ngay àndandoo nag di ko jaamu ci la ñuy xamee li nga waxoon ci sa pas-pas façon ko ci sa xol dëgg la ndax yaa ngi koy wane ci say acte kon sëñ Tuubaa nee na alhamdulillahi lazi ibada amara bil imaani wal ibada xeetu cant yi daal ñeel na yàlla mi nga xam ni moo digal jaamam yi mu sàkk yépp ndax ku dul yàlla rek ab jaamu yàlla nga moo leen digal ci ngëm yàlla ak ci jéem a jaamu yàlla mu ni summa salaatullahi wa salaamu ala allazi bihin jala zalaamu mu ni summa topp nag salaatullahi xéewalu yàlla ji nga xam ni ñépp a ko soxla maa ngi koy ñaan man yàlla man Sëriñ Tuuba wa salaamu maa ngi ñaan tamit muccam gi jàmmam gi maa ngi koy ñaan ci ku ma koy ñaan ala allazi ci ki nga xam ni bihi ci moom in jala zalaamu ci la lëndëm yépp daal di wiññi ko man Sëriñ Tuuba bi ma tuddee yàlla ba noppi wax leen kii yàlla mooy ki digal jaamam yépp ci ñu am ngëm yàlla ak ñu jéem koo topp jaamu ko maa ngi ciy teg di ñaan xéewalu yàlla ak muccam kon mu ngi def salaatu ak salaam maa ngi koy ñaan mu jëm ci Moustapha la ci jublu mi nga xam ni lëndëmi gox yi amoon yépp ci àdduna bi mu feeñee rek ci lay lëndëm yépp daal di dàqu daw daal di nëbbu ndax yanant bi mu ñëwee daf fee jële li ñuy wax obscurité jële fi li ñuy wax obscurantisme indi fi li ñuy wax droiture indi fi li ñuy wax lumière indi fi li ñuy wax leer indi fi li ñuy wax texe kon jële na fi lëndëm yépp bi mu ñëwee indil ñu fi ay leer kooku lay tudd waaw donc ca biir Jazbul Qulub bi mu ganee àdduna leer ga dafa jolli ba ña nekkoon ca biir Rome dañuy jàkkaarloog taaxi Màkka ya ngir leer gi mu indaale moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan xéewal ak mucc mu wàcc ci jëmm jooju nga xam ni moo fi jële lëndëm yi indil ñu fi leer yi ñu ni ko kuy kooku mu door indi tur wi ni muhammadin mooy muhammad wa alihi ak waa këram al axyaar yi ña nga xam ne ñoom ñooy tànneefe ñooy sang ya waa ngi ñaan xéewal gi ma ñaan nag ak mucc gi yàlla na wàcc ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam wàcc ci waa këram ñi nga xam ni ñoom ñooy tànneef ya ñoom ñooy sang ya mu ni wa sahbihi naajiina min axyaari mu ni maa ngi koy ñaantam wa sahbi i xéewal gi yàlla na jëm ca àndandoom ya nga xam ni ñooy an naajiina ñooy ñi nga xam ni ñooy wëy mucc min axyaari ci yudul noonu waaw ñi nga xam ne daal ñooy Aboubacar Omar Ousmane Ali loo leen dégg mukk ci ludul noonu kon ñoom ñoo ñu muccoon ci ludul noonu yàlla musal leen ci maa ngi ñaantam xéewal gii may ñaanal Moustapha mu wàcc ci ñoom mu ni wa baadu ginnaaw loolu nag ndax li mu doon def tamhiid la doon def introduction rek léegi mu ngi jublu ci waxtaan mu ni wa baadu ginnaaw loolu faalam na nga xam yaa aqi yow sama mbokk sëñ Mahmadan mbegere la sëñ Touba di waxal waaye xam ngeen ni sëñ Touba am humilité muy wax ak ku ko yaakaar sax sama mbokk la lay wax ndeysaan moom ki mu mbokkool mooy koo xam ne rek yéen a bokk pas-pas bokk diine bëgg alquran bëgg yanant bi alayhi salaatu salaam sëñ Touba mbokk la def moo tax mu ni ko wa baadu ginnaaw loolu faalam na nga xam yaa aqi yow sama mbokk looy xam mu ni ko annal xayaata ni ki dund gii ñu dund la vie monde bii ñu nekk dund gi mu ni ko waaw mu ni xaliilatun lu néew la jiddan nag la ci teg lool baatu jiddan mooy firi lool trop maanaam loolu sax adduna bii lu tuuti la lool waaw lu gàtt la temps bu gàtt bu dégg ñu la vie est éphémère waaw la vie est éphémère mooy adduna lu néew la dafa gaaw day tuxu léegi mu jóge fi waaw borom Ibnu Durayd radiyallahu anhu mu ngay wax ci biir naan ndeysaan innal jadidayni isa mastawlaya ala jadidin atnayaahu lil bila waaw moom daal guddeeg bëccëg nii feek ñu ngi awlante di ñëw ci yow di la seetsi bala ñoo bàyyi rek ràpp loola léegi nga màgget léegi nga jóge fii léegi sa dund jeex ñu fàtte ko nekk ci beneen dund moo tax adduna lu gàtt la ñi ko xam duñ soxlaa lu ñu ko dara ngir xam fi muy mujjeeg ñoom xam li mu nangoo ci ay nit dénk leen ko te bala moo yàgg mu nangoo waat ko ci moom dénk ko ñeneen xoola président yi doon jiite anañu tey ñëpp pare nañu xool ko suñu réew mi bi fi Senghor di nekk rek nga jàpp ni kii du jeexal mu toog fi 20 ans yu mat sëkk lépp ñu naan Léopold Sédar Senghor le président poète di ko tagg rek ana mu tey biñ ko tëralee fii en 2001 mu faatu ñu tëral ko da ngay waaru ci yàlla te jamono biñ ko tëralee yaa ngi ci jàngat ni yaa ngi gis Abdoulaye Wade ci jamono boobu mu taxaw gis Abdou Diouf léegi jeexal na moom ñàkk nguuram Abdoulaye Wade jël Senghor tëdd moom faatu ñetti image yooyu nga war ci jàng lu bari kon mooy donte ko buuru àdduna nga yor lépp
da ngay xëy nga ñàkk ko dee rek ngay mujje àdduna lu gàtta gàtta gàtt la ci ñi am xel nag di xalaat waaw Cheikh Mouhamadoul Mourtada ibnu Cheikhil Khadim radiyallahu anhu daana wax naan waaye kan mooy yeewu ngeen yaakaar ni waay ni ki yeewu mooy ki nga xam ni li dul jeex da koy gënal liy jeex àdduna lu mu neex neex rek day jeex te jeexaay bu gaaw lay doon li dul jeex nag di àllaaxira di aljana waaye loolu rek a mat a am moo tax Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu daa wooy di wax ni àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp xamal ni man mile firdawsee di ndaw si ma nopp mboolem ku lay nopp xamul bon bon ji làmb ci yow ku xam sa bon bon yi dal lay def ni médd mu nëb koo mës ni yëkkat mu jëm kaw yaa ko sànni mu rot koo mës ni jàpp sa yëf yi yaa ko xëy ni këlëb yàlla xarab na la ak mboolem ku lay mayu gët sa lor ji yàlla na nu mooy faaw ak li ngay safu rab man dëddu naa la ndegam yow mii dangaa bëgg a kaf demal kaf ak gaa ya lay woo koy kolaas aka dab ngir xam naa ni koo digéelit faaw mujj ko wor moo tax ma njëkk laa wor soo yeboo nga xarab merloo nga bégloo nga tiitloo jàquloo toroxal teral bonal wooyafal diisal sa ndab li du ndab kon àdduna ngoog amut solo mbokk yi waaw ñi dundoon ay téeméeri at ak nangam sax fàtte nañ leen tey ñi dundoon junniy at ak juróomi téeméer noohin alayhi salaam yanantu la woon fàtte nañ ko tey xoolal yanantu yàlla son yi bu ñetti junniy at fàtte nañ ko tey yow mi dul dund 100 ans war ngaa xam ne léegi ñu fàtte la te Sëriñ Mbay Jaxate waxaat na feneen ni bul déglu kenn jëfal bul gestu kenn dawal ku dee ñu fab sànni fee del siy wax ak ñi fi des léegi nu fàtte la waaw mu ni fi jant bi fenke ak fi muy xala soowe tey yilif lépp ak laxasu di yalwaani laa yemale ngir xam naa ni ku dul yàlla ma bindoon faja lu ma lëf ku mën di ànd ak manit day mujj teg ma fële samay gaay yi ngi di waxtaan fi man di tàppante paso ak a ree bu sama ruugu yu rot ñu may weer ak ay gasali ñu mat a bàyyi xel gaay yi luñ la bëgg-bëgg boo dee ñu pare ci yow kon nañ ci bàyyi xel àdduna lu gàtta gàtt la temps bu néew a néew jiddan lool sax moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dénk bu la àdduna tax a beew bu la àdduna tax a fàtte bu mu la tax a wut yeneen àndandoo bàyyi sa àndandooy démb bu mu la tax a xeeb doomu aadama ni yow bu mu la tax a gëdd ab jullit bu mu la tax a fàkki jëf daray àdduna jaru ko ndax man naa am ka ngay doye dal bu la faatu dabee léegi ci mbedd mi moo lay fab jàpp lañu yóbbu la ci sëggi sinon nga yàqu fa àdduna du dara temps bu gàtt la bu néew waaw boo xoolee ñu bare bari seeni baay dem na seeni doom di leen woowee bàyyi war ngaa xam bala moo yàgg yow tamit nga jóge fi rek ñoom it ñu ami doom àdduna lu gàtt la temps bu gàtt la waaw mënoo fexe ba dajale ko mënoo fexe ba doyle ko da nga ciy doylu rek waaye àdduna lu gàtt gàtt la moo tax bu mu la jaral mu ko jaay sa dignité wala nga soppi sa doxalin wala nga yepp yàlla wala nga doyadil ay waxtoom ngir benn mbindeef ndax boo faatoo ñoom ñëpp ay dégagé wu nga wéet ak yàlla dañ ci bàyyi xel kon àdduna lu gàtt la ndax Sëriñ Tuubaa ni ko wa ba'du ginnaaw lool faalam na nga xam yaa aqi yow sama mbokk ni àndal xayaat ni dund gii neexaayam bi bu mu la nax de li muy neex ne qaliilatun lu néew la lu gàtt la jiddan lool moom àdduna mu ni faraaqi bil wafaat kon yow sama mbokk man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay dénk na nga fuglanteeg dee gi na nga fuglanteeg dee na nga fuglanteeg bis bi ngay faatu na nga ko bàyyi xel di ko waajal sa bopp foo toll na nga koy waajal gis ngeen sëriñ Mamor Jaara borom saam radiyallahu anhu mag la woon ci Sëriñ Tuubaa ñoom ñaari bokk ñaari wéejur Mamor Jaara borom saam radiyallahu anhu ku nekk xam na ni Sëñ Tuubaa ko doon woowee magi mag nañ koy wax magi mag ndax Sëñ Tuubaa mag ñëpp ci yàlla kon ku ko jiitu ci jamono rek magi mag lañ koy woowee ci zaahir nag la ñuy wax li xel mën a nangu ndax Sëñ Tuubaa ñun xamuñu ci moom dara lu ñuy mën a waxee kañ la fi ñëw ak kañ la fi jógee ndax mu ngi fi loolu xamuñ ci dara ndax li nu mën a xam mooy ci zaahir li nu teg bët Mamor Jaara mooy magam ci zaahir moo tax ñu naan ko magi mag Sëñ Tuubaa fonkoon na ko lool wax na wax yu xemme mu ci moom Mamor Jaara moomu dafa xaritoo woon ak Sëriñ Daaru Asan Njaay ñoom ñaar ay xarit lañu woon lool daan seetante daan nemmikonte bokk kër Sëñ Tuubaa ñoom ñaar ñëpp nag yaakaar Sëñ Tuubaa ba pare nekki mbokk nekki xarit bokk bëgg-bëgg bokk pas-pas wax nañu ni lu ci bari Sëriñ Daaru Asan Njaay moo daan ñëw di seet si Mamor Jaara di ko seet si di ko ndax li mu yaakaar Sëñ Tuubaa kii di magi sëriñ bi mu toog nag diir bu yàgg ñëwatul ci këram ndax wax nañ ni bu mësaa toog ayu bi sax dina ko seet si waaye bii ba dafa toog juróom benn weer ñëwul ci këram loolu nag caaxal Sëriñ Mamor Jaara borom saam mu woo benn taalibeem bu ko jege yónni ko ci Sëñ Daaru Asan Njaay ne ko soo demee nanga ma ko laajal lu dox digganteem ak ñëw fi lu tax ma gëj koo gis mbaadu dafa maa déggal dara
ndax mag ñi dañoo baaxoon bu ñu la gëjee gis dañ lay nemmi ko di la laajte maa xamul nag lan moo tax mu gëj ci sama kees gi mbaaru dama koo wax lu ma xamul. am ñëwee wax ko sëñ Daaru Asan Njaay mu ne ko déedéet Mbàkke waxuma dara defuma dara lu ñaaw moom kay maa fa daan dem jamono yi daa am lu ma gànne si loolu rek a tax ma tiit gëj fa. daa di jël benn morso bu ñuul dagg ci kawaru bi jaawam bi nekk ci sikkimam teg ko ci morso bi lëmas ko jox ko ndaw la ni ko boo demee na nga wax Maam Mor Jaara borom saam ni ko dara daluma dara méttiwuma ci moom damaa am gan gu ma gane si muy bijjaaw te bijjaaw avertissement la ci bàmmeel looloo ma tiit loo ma tëju di jaamu yàlla rek ngir xam ne léegi ma dem ci bàmmeel xoolal ñi ni ñu ragale yàlla bijjaaw avertissement la borom burtu wax na ko nee na ku mu mënta avertir bu ma jéem a yedd comme bijjaaw mënu laa yedd moo tax sëñ Mbay Jaxate ne ku rax bijjaawam janoo ki doomam na xam boroomam xam ko jot na sëñ Musaa Ka ni sikkim bu rëy lool sa yitte sew lool rusal ki lay xool rus yàlla jot na kon nii dox na ci diggante mag ñi moo tax loolu avertissement la nit day bàyyi xel ci deewam xam ni léegi mu jóge fi xam ni démb du woon nii ëllëg xamu ci dara xamul dina yeewoom déet lal bi sax dañoo bëgg yanant bi moo ko digle nee na booy tëdd ci sa lal war ngaa jël sa loxo bi nga koy ngeganoo ni yàlla maa ngi tëdd ci guddi gi guddi lëndëm na lool guddi aay na lool xawma ba xam dinaa yeewoom dama yeewu yàlla su fekkee dag maa nar a bokk boole ci ñuy yeewu waaye yàlla naa yeewwaaleeg lislaam yàlla naa yeewwaaleeg diine yàlla su fekkee dag maa nar a jël ci guddi gi du ma bokk ci ñuy yeewu yàlla naa yeewwaale gëm la yow yàlla bu may faatu lii la mag ñi daan tëdde fii rek ngay gis ku ñeme ni bàpp tëdd di nelaw julliwul sax waxtu yi faf reer ba suur tëdd yi nelaw wéele jàpp ni dal ma xel mu dal ni day yeewu ëllëg mag ñi daawuñu ko def fa raaqibil wafaat la ko sëñ to wax na nga fugloonteeg sa dee na nga koy bàyyi xel na nga ragal foo tëdde jàpp ni dee agsi na ci sa kaw xam ngeen ni boo demee ci téeréb Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax yaa saahi kun zastighali mu ngi wax ci biir tam naan kam gaafilin wal manaaya fawqa jum-jumihi law ya'lamul ghayba usnan maata taaxa min laanin waaw nee na law ya'lamul ghayba usnan taaxa min laanin waaw koy Sëñ Tuubaa nee na bari na koo xam ne deewan ki ndaalu boppam mu sàggan lool te yëgu ko te bala moo yàgg mu faatu mu ni su ko wóoroon ni léegi mu dee xawma kan waaye moom njàqare dina ko tiitloo ba mu dee imaam Saafi radiyallahu anhu tam bind na ko feneen wax na ni kam daaxikin moom la wax Sëñ Tuubaa kam gaafirin la bind waaye imaam Saafi dani kam daaxikin bari na ak kuy reetaan kam daaxikin wal manaaya fawqa hëmatihi tam la indi kële jum-jumihi da nga ciy jànge luxa rek waaw kam daaxikin wal manaaya fawqa hëmatihi law kaana ya'lamu ghayban maata min kamadi loolu imaam Saafi moo ko wax mu ni bari na koo xam mu ngi reetaan ba tàpp la loxo te deewa ngi tiim ci bopp bi yëgu ci dara léegi mu dee mu ni su fekkoon yeewu na xam ni day dee léegi yàlla yee ko ci li nga xam ni mooy xëy bu mu ni moom njàqare dina ko rey sax mu far tiit maata min kamadi kon ñu bàyyi ci xel nit kaa ngi waaxu nekk ci ay action nekk ci ay projet am nekk ci ay mébétam soo ko waxee mu ni dimbali ma damay dox sama jeunesse waaw damay àggale sama dund man deewaguma léegi wér naa maa ngi natt sama bopp jàpp ni koy sax la te ñi ñuy yóbbu gënoo leen dara nga jàpp ni da nga fii sax rek daa iman nekk ci lu la neex Sëriñ Tuubaa nee na nga ci bàyyi xel ni nga fugloon teg sa dee xamu kañ la lay bett da day bette de waaw nee na day bette wax na ko ci Tazawudu Subaan waaw al mawtu aqrabu ëddha wa amar wa baxtatan yaati wa ma an afar Sëriñ Tuubaa nee na dee moo gën a jommalaate gën a wex gën a metti te la lay bett te nee na kenn mënu ci mucc moom dee kon loolu la dénk taalibi bi di sëñ Mahmadan Mbegere fa raaqibil wafaat na nga fugloon teg sa dee mu ni ko fa kullu amrin bépp mbir boo xam ni takrahul ximaama fiihi bu boobaa falaa tasrif lahul maraama bépp mbir boo xam ne daal yow sëñ Mahmadan Mbegere yaa ngi koy jëf wala yow taalib bi ma jox nopp yaa ngi koy jëf te yaa ngi bañ dee fekk la ca waaye gaawal nga génn ca mbir moomu bu ca sàkkooti jëm ca gaawal nga génn ca mbir moomu looy jëf Sëñ Tuubaa ne bëggoo dee fekk la ca alximaama mooy firi dee waaw xaarloo nga koy bind ak miim ximaama mooy firi dee waaw parce que baatu dee lu ci luxa dafa bari lool ay pirin waaw ximaama dina firi dee manaaya dina firi dee mawtu dina firi dee xada dina firi dee dee dafa biri ay façon pirin comme ni gaynde biri ay pirin ci luxa
bu arab ci làkk bu arab waaw ci vocabulaire kon alximaama bi dee lay firi sëñ Tuubaa ni ko fa kullu amrin bépp mbir takrahul ximaama boo xam ni bañ nga dee ga fii ca mbir mooma fekk la ca fala tasrif lahul maraama kon bul jël sa sàkku def mépp di ko orienté muy jëm ci mbir moom loo bañ dee fekk la ca rek bu ca jëm waaw waaye nag nit ñi moom bàyyi ci xel ñi nekk ci béréb boo xam ni dañuy fecc rek ak a woy ak a tëgg ak a sabar rek di tëbb ak a dal rek jàpp ni foofa moom dee du leen fa dabe waaw wala ñu ne ci béréb boo xam ni mbooloo fa daja di po fay xaalis bu bari ne ca waaw nar caa fanaan seen i guddi nar caa nekk seen i bëccëg jàpp ni dee du leen ca fekk benn yoon ak a ñoo réer dee fekk na nit ñu la gën a am yàlla fuuf ci situation bu nekk te ñoo la gën a xam yàlla gën la ko am waaw yàlla moom deeyam nee na ajalam li ñuy wax digam su agsee nee na fu mu la mën a fekk rek day dal ci sa kaw waaw moo ngi wërsëg a yem de moo ngi wërsëg ñoo yem wërsëg moom jarta dabu ci kenn saa bu waree nuyoo ci yow booy yeewu muy nuyoo ci yow waaye saa bu waree demit soo yeewu muy dem dee saa bu waree nuyoo ci yow soo yeewu muy nuyoo te kenn du ko mën a faj moo tax sëriñ Bay Jaxate ni doylul te bul ittewoo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digayam lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw lu ci ñëwam xasa jot loo dàq du dem kon loolu doylu ci nga toog jox sa bopp yàlla te doyloo yàlla sa wërsëg li nga war a lekk rek ngay lekk ci àdduna ki la ko war a jox par force bu ko yoree dina ñëw jox la ko bis bi nga war a dee kenn mënu ci dara di nga dee bis bi nga war a dee kenn mënu laa rey waaw loolu ñu bàyyi ci xel moo tax sëñ Tuubaa ni ko maa ngi lay dénk na nga fuglanteeg dee gi ndax xamoo ci fan la lay bette xamoo fu muy dikkee na nga ci fuglu waaw bu foo bañ dee fekk la fa bu fa jëmee say tànk bu fa jëmee sa xalaat bu fa jëmee sa wax bu fa jëmee sa jëmm sëñ Tuubaa teg ca ni wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fii if'alanhu qabla an yafuuta lépp loo bëgg nag dee ca loola sëñ Tuubaa nee na jarumaa laaj na nga jëfe loola lépp loo xam ne bëgg nga dee ca dee fekk la ca waaye nee na jëf ca continuer ca loola waaw nee na laata mu lay faat na nga continuer ca loola nga xam bëgg nga dee fekk la ca waaw comme lii boobu bu la ci dee fekkoon nga am gàcce ñëpp am gàcce ñëpp ay rus ni diw ci làmb ja la deewe wala diw ca pecc ma la dee wala diw ca taaxuraan ba la dee ñëpp ay rus kenn dootul am ci yow yaakaar ngir fi nga dee li nga xam ne tamit lu baax la diw ca jàkka ja la deewe fi mu doon julli wala diw de dafa demoon màggali wala diw de dafa demoon gàmmu ji kooka kay baax na moo tax sëñ Tuubaa ni kon la nga xam nag bëgg nga dee fekk la ca kooka nag nee na moom mën nga koo jëfee waaw bu mu la raw mukk la nga xam bëgg nga dee fekk la ca waaw ndax sëñ Tuubaa wax na ci masaalik nee na wa argabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in qafalu faqtanim baaxiya umrin qad mada bi gayri taati walil xayrin hada li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjuli waaw su boobaa nag yumkinu an yastariyal kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha waaw waaye iblaaqu abdin nafasan min taa yujibu asratan lahu fi saa amma iza ahlaytaha fi lmaasiya fa zaaka xusraanun mubinun fadriya sëñ Tuubaa nee na ñu nekk ci sëg yi faatu dee ñu denc leen ba noppi sëñ Tuubaa nee na xam naa li gën a nekk seen bëgg-bëgg li gën a nekk seen bëgg-bëgg li gën a nekk seen xemmem téef mooy mën a fexewaat ba jël si ci àdduna loolu rek lañ bëgg fi ne boo demoon yee ñi faatu li ñu gën a bëgg mooy ñëwaat ci àdduna ndax am na lu leen àdduna ëppale xam nga lan la yow miy dund am nga possibilité am yiiw waaye moom bi mu faatoo jeex na parce que nokkeem jeex na dundam jeex na amatul possibilité ñëw dabu siwaat yiiw yow yaa ngi koy am ba tey waaye bul sàggan sëñ Tuubaa ni la bul sàggan ndax yow mi muus te ne ci àdduna boo yeewoo mën nga cee liggéey loo xam ni boo demee ci sa bàmmeel di nga ci am àjjana ba may ci ku la neex waaye nag déewagoo yaa ngi am temps nga nar a yàq sa temps bi yëpp yow ci fo rek ngay nekk jataayu fo sëñ Tuubaa ne bu ma laajte bu laaj kenn koo mën a tuddoo perte nga perte mu rëy foo mën a tudd ak koo mën a dëkk ak koo mën a nekkal te ne ci làmb ji ne ci pecc mi ne ci po mi nekk ci yàqate bi nee na bul tudd kenn da ngay nax sa bopp rek ci po xusraan nu mu biin la sëñ Tuubaa bind po mu rëy ci nga nekk waaye perte gu rëy moo lay dikkal ñu bàyyi ci xel kon loo bañ dee fekk la ca bàyyil loo bëgg dee fekk la ca sax ca bu mu la raw loolu sëñ Tuubaa ko wax mu ni ko waqasiril amala na nga gàttal sa mébét a sonal nit ñi
waaw il faut ma am marque oto bii dama koy am wala du ma nelaw il faut ma am nangam il faut ma tabax kër gi il faut nangam il faut ma takk deuxième femme il faut nangam topp mébét yi rek teg ko sa bopp mu bari lool da lay sonal mébét yu bari baaxul day dem ba da lay tàyyelloo ci jaamu yàlla dafa ngay topp mébét yi rek jàpp ni mooy àdduna ba xëy ni këlëb sa dund jeex nit du yàkkamte nit du bëgge dara li nga war a am rek ngay am waaw ndax sëñ Tuubaa ni wa qasiril amala na nga gàttal sa mébét dañ koy gàttal yemale ko is toolul amal nga ne ko lu tax mu ni ngir guddal mébét yufdil mutiina ila suil amal ndax nee na guddal mébét dafay yóbbu toppkati yàlla yi ñi war a topp yàlla dañ di jëme ci jëf ju ñaaw soo guddee mébét rek commencé jëf ju ñaaw seetlu bi nga yàkkamtee am oto tey yaa ngi yàkkamtee am oto xam nga man mii di wax awuma ko waaye yow yaa ngi yàkkamtee am oto bëgg ko lool léegi lu tax ngay guddal mébét bay may yóbbu tey jii ci jéem a tegi dil li ñuy wax dóor marto woo diw waaye sëñ bi dimbali ma waaye ci nangam parce que nangam laa leboon war ko fay sos ko loo xam du dëgg pour yàkkamte rek wala nga dugg ci loo xam ne du yoon leb yoo xam ne du yoon da nga mujj sa jëf nga ñaawal ko ngir yàkkamtee jot ci loolu matu ko waaw ki yor sa wërsëg day ñëw jox la ko par force doo ko laaj matu ko li nga war a am da nga koy am bala ngaa dee par force suñu bëggee mbindeef yëpp ak suñu mbindeef yëpp bañoon da nga ciy jot sëñ Tuubaa nee na benn pépp suuf su àdduna bépp daje woon bëgg koo randal te yàlla gàntal nee na du randu mukk nee na su àdduna bépp daje woon bëgg laa yëkkati te yàlla suufil la kenn mënu laa yëkkati waaye bu la yàlla yëkkati àdduna bépp bu nu bañoon doo yëkkati ko bëgg laa suufil dañuy sonn ñoom ñooy suufil rek da ngay dem kaw waaw kon nañ ci bàyyi xel sëriñ Tuubaa nee na bu leen guddal mébét baaxul ku ne jëfal ci li nga tollool bul dugg ci loo tolloolul bul def loo mënul bu ko jéem di sonal sa bopp defal li nga tollool gàttal say mébét te xam ni àdduna kenn mënu koo doyle da nga ciy doylu ñi fi jaaroon ñëpp àdduna rey na leen te seen mébét àggul koo gis mu dee yóbbaale na ay mébét yu baree bari mënu cee jot kon jarul ko sëñ Tuubaa ne bul guddal mébét ndax guddal mébét day tax topp yi ngeen waroon topp yàlla da ngeen mujj di ko bàyyi di dem ci jëf ju ñaaw di xëccoonte ak di xërëmante léegi yooyu yëpp am na Sénégal waaw fi mu ne ngay gis koy waxtaan ci diine àgg ci di ko xërëm waaw xëccoo ngir rek naa ko gën a siiw naa ko gën a jot teraanga yi naa ko gën a kii loolu mooy réer dëgg-dëgg ak ñàkk xam sa bopp waaw nit ki nekk sa mbokkum jullit ngir wëlbatiwaat bokk Sëriñ Tuubaa yàkkamti ak guddal mi ba tax ak gën ci liggéeyante àgg ci noonoo àgg ci yàqalante waaw bu dee kilifa goo xam ne sax am na njariñ lu mu am lu tuuti rek njariñu àdduna yi boo ca àggee wax ca lu ñaaw ci diw pour diw gën laa fonk yooyu yëpp rek guddal mi bit moo lay jëme ci jëf ju ñaaw ak ci iñaan ak ci xeebante ak ci bëggi daraja ak ci koo gis jàpp ni yaa ko gën Sëñ Tuubaa neen na nga gàttal say mébét bu mu gudd yemaleel sa dund rek ndax kat guddal mébét day yóbbu ñi waroon a topp yàlla mu teen yi da leen di jël di leen yóbbu ci seen jëf yu mujj di ñaaw dootuñu rafetal dara yenn saa yi gis ko sunu mbokk yi ñun ñii di waxtaan ci tànt yi léegi yow sa mébét a gudd parce que soxla nga tey jii suba soxla naa lu ma joxee nangam pour sama kër léegi nag ñàkk a doylu ko ak yàkkamti ja mooy tax su ma ñëwee ci tànt dinaa wax lu dul dëgg nga ko gisee ay jàngkat di ko defal waxtaankat man de maa nga war a dem Bambey wala damaa war a dem léegi Ndar te la muy wax mën naa bañ a nekk dëgg lu tax parce que menn bis lañ fi toog wala menn Moustapha Diop Taysiir dégg nga wala menn Cheikh Diop Mbaye war a jàng te suñ ko njëkkee jox xëy na dina ma ëpp temps wala ñii di joxe weccet wi dégg nga dinañ dama ci njëkk a jot xaalis bi jeex kon naa wut wenn lay rek pour njëkk a jot ci micro bi xoola yooyu alma micro bi dama waroon dem béréb sàngam mu may ma nga may ko mu parax yi pour la mu fay jël rek teeyal boo teeyoon tam am ko xam nga fan ngay gëme loolu yenn saa yi nga dugg ci tànt yàkkamti bi ngay yàkkamti pourtant yow ki toog di xaar mën naa xaar ku ëpp wërsëg ñooñu far fa jaar ca gannaaw ba nga demee dikk agsi ni yow rek laa doon seet daal di jël enveloppe jox la li nga war a lekk rek ngay lekk loolu soo ko xamee noppalu bu mu la jaral mukk wax lu dul dëgg bu mu la jaral mukk xeeb sa mbokku jullit bu mu la jaral mukk iñaan li nga war a am rek ngay am ci àdduna lu waaye am waaye yéene ko nga noppalu moo tax Sëriñ Tuubaa ni na nga gàttal kon mébét yi ndax gàttal mébét moo gën ci yow ndax su mébét su guddee dalay yóbbu ci ngay jëf-jëf ju ñaaw mu ni ko fa dum na nga sax ala saydil huda ci rëbb na ngay rëbb foo toll li ñuy wax njub dañ koy rëbb di waaw ni ngay rëbb ji li nga lekk ni ngay lijjantee jee ba sa alimentation kër du manqué ni ngay lijjantee ba sa courant bii bañ ñu coupé ko da ngay gaaw fay ko ni ngay lijjantee ba sa yaram wi nga sang ko pour melo yu rafet ñu mën laa xool lijjante ba parfum yu riis kay def ci sa bopp yépp da nga ko rëbbi ni ngay rëbbejee
ba dee nga am loo indi sa kër ba tabax kër dajale waaye Sëñ Tuubaa ne rëbbal noonu njub boo ko defee rek daal di jub kon na nga jub dañ koy rëbb foo dégg ni njuba nga fa na nga dem foo dégg ni njub dafay ñàkk na nga fa daw koo gis ni ku baax la boo àndeek moom mu yóbbale ci njub dawal nga ànd ak moom def ko xarit di àndandoog moom mu lay jëme ci jëf ju baax di la jubal kon jub dañ koy rëbb loolu la Sëriñ Tuubaa wax wataa ak topp kon na ngay rëbb njub ak topp yàlla waaw mais loolu dañ koy rëbb foo toll rek na sa yitte yépp nekk ci jéem a jub ak jéem a topp yàlla nga jaare ko nag bi zuhdi ci li ñuy wax dëddu àdduna dëddu nag dafa jafe moom waaw dëddu àdduna dafa jafe waaye nag dëddu àdduna tamit mat naa dégg parce que waxuñu la dëddu àdduna rek da ngay sol ay sagar mel ni dof déedéet loolu du dëddu àdduna mooy mën ngaa sol lu rafet lekk lu baax nite waaye dëddu àdduna gi mooy na lépp loo xam ne day dox sa digganteeg yàlla na nga ko mën a bàyyi te am yàlla looluy dëddu àdduna yàlla da lay gënal lépp loo xam ni yaa ngi koy jëfandikoo tey jii li ngay am ci àdduna bépp bu ñu la tegoon ni la tey da ngay bàyyi yàlla dégg nga te am lii lépp nga ni mukk bu ma ko waxati jëlal lépp mën naa ko ñàkk te am yàlla looluy dëddu mooy xéewali àdduna yi li muy bari nag yàlla da la koy gën a neex loolu mooy dëddu àdduna rek ci ñi ko dégg kon dëddu àdduna nag bokkut ñun tam dañu ko jàppe waaye tamit dëddu àdduna mooy bëgg àdduna ko bari goo xam day dem ba xañ la yàlla nga moytandiku ko loolu rek mooy dëddu àdduna moo tax Sëñ Tuubaa ni kon bi zuhdi ci dëddu àdduna wal wara'i ak ci sàmm mooy foo warta dem kenn du la fa gis sàmm mooy loo warta wax kenn du ko dégg sa làmmeñ sàmm mooy loo warta jëf kenn du fekk la fenn nga koy jëf loolu mooy nga fexe ba sàmm sa bopp wal qanaa ak li ñuy wax nga doylu waaw toroxlul yàlla doylu bu baax a baax li la yàlla defal mu dàqal la lépp waaw li nga am na la doy waaw parce que àdduna kenn mënu koo jeexal loo am na nga doylu soo ko defee Sëñ Tuubaa ne di nga am yàlla kon ñu teg foofu baaraam mbokk yi ndax ñun ñuy signalé li ñu amoon ci waxtu mat na juróomi simili léegi lañ ñuy signalé ni moo ci des kon léegi ñu daal teg foofu baaraam te nuyu mbokk yi ànd ak ñun ci émission Fawzeyni ayu bis bu jot ñu ñuy suivre di nu yóbbante ay nuyoo ak di nu ndokkel ak di nu sawarloo waaw di siyaar bu baax a baax nag oustaz Cheikh Awa Balla Gueye naw naa ko lool ci xam-xamam bu rafet naw ko lool ci njubam naw ko lool ci mbaaxam waaw dañuy waxtaan mu ñuy dolli lu bare bari ci waxtaan yi ñuy def di nu wax fi ñuy jaar ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa te loolu rek la ñuy sax nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi de wér mat na imaam lool xam-xamam mate na ko mbaaxam mate na ko yiwam mate na ko maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di ko ñaanit lépp loo xam ni rek maa ngi ko wax te mu nekk lu dëng maa ngi ko koy jéggulu ku ci gis tam loo ma wax mu nekk lu dëng may naa la ci sama bopp na nga ma laabire saa bu jeexee na nga ma woo ni ma nangam de waxe woon ko nii moo gën su ko defee ñu tub ko baax soppi ko waaw ndax matunu amunu xam-xam dañuy nab nabi rek képp ku gis rek xeebunu kenn loolu mën a baaxe ci Sëriñ Tuubaa loo xam mënuñu ko na nga ñu ko leeral ni ñu nii nga waroon a waxee moo gën a jub booba dañ ko nang bu baax a baax ak oyof ci barke Sëriñ Tuubaa nu ngi nuyu ñëpp di siyaare mbokk yi nga xam ni ayu bis bu jot nag dañuy ànd ak nun dinu woo dinu déglu dinu bàyyi xel dinu laaj lu nekk loolu lépp ñu ngi koy yëg bu baax di leen bàyyi xel ñu nit bu baax a baax ci leen siyaare kon mbokk yooyu yi nga xam ni ñoo ngi ñiy ànd ak ñun ñu nuyu leen du wàññi dara ñu ngi yéen a ngi seetaan Labyrinth TV.